compagnie bi gën a doyee di ci kaw suuf mooy Nawec man li ñuy lay yëpp dara safuma ci ndax seen problème fa yàgg waaye nañ déglu lii ba pare. tey dañ am lu ñu naxari te dañ ko yàggaa am ay at waaye tey dañ ko bëgg a joytu dañ sonn ñun waa Manjai saa yu naañ tegee courant bi dinañ ko fay kimik kamaj suñ télé yi yàqu na suñ frisa yi yàqu na suñ jën yi nóob na sonn nañ tàyyi nañ baro ñoo la compé ñoo ñun NPP ñoo la taanoon teg la dimbale ñu jàppale ñu dañ sonna tàyyi nañ mënuloo dëkk ci gox amuloo courant bu correct amuloo ndox bu correct. yëfi courant bi nag origaay ñun Manjai lañ dëkk waaye foog naa for the past 3 years ñu ngi am problème bi te problème bi main problème bi du Nawec comme ne dañ dee off courant ñun dañ am benn problème te many of the neighbors dem nañ reporti ko Nawec waxtaan nañ cee Nawec every day su 9 o'clock jotee courant dafa off 9 si guddi courant dafa off lana tax courant bi di off nag ñaari reason lañ ñu wax ñu ne boor bi dafa overload ba pare ñu ne breaker bii MJ2 bii nii TR moom dafa am problème so the moment load bi diis na rek daf dee trip off. loolu mu ta continuer di jënd cash forward ba pare di ñëw crédit di call out again every day over 3 years man 2 weeks back rek laa fa jógee paraw naa dem ba ci ministre bi dafa ma jaral lu nekk am na suma benn frère neighbors mbaa ko fa bàyyi sax mu ne mu ngay ñëw kooku mu nga am 2 years docteur boo xam dafa asthmatique on san kooku du dee nelaw te daf dee xëy suba liggéey di nga gis nekk ni mu ngi fa mu ngi liggéey dafa am pour nelaw bañ na ba jëndee AC pour mun a lifin doomam bu ndaw bi rek. tudd exsan boo xam ne sax suma shower bi sax daf day mel ni luy maas lan moo ko waral on and off bi yaa ngi understand dafa mel ni gars yi dañ ko dee foyee. koñ bi yëpp boo xool lañ gas koñ bi yëpp boo xool lañ gas boo xool bi tam soo ko gasee courant moo ko doxal soo amul courant naka nga amee ndox si jaamu yàlla la bokk soo amul ndox doo jàppa doo julli doo sangu doo lekka nit ñi sonna nañu Mr President dimbale nañu si courant bi way sonna nañ please jàppale ñu tàyyi ne ñun waa Manjai nag ñooy wax ku sonna jooy soo jooy duñ faj sa aajo. ñu ngi ñaan rek képp ki nga xam ne jot nga information bi nga dimbale ñu because of dëkk si dëkk bi di jënd cash power di def lu ñëpp war a def nekk fi ay borom kër am ay doom yuy dem school waaye saa yu 9 o'clock jotee rek for the past 2 years yoo xam ne man bàyyi naa ko xel waaye gars yi ne ëpp na 2 years yooyu noonu because ñun tukkikat lañ dañ dee dem di ñëw. borom réew mi ñu ngi laay tàllal loxo ñun ci ñu njëkk a ñëw jox la loxo bi nga nee ci hôtel bi Aji Kure Jóob la maa lay nuyu di la ñaan ndimbal ci suñ courant bi ngeen dimbal ni li laay war a suuli waaw génn di wax nii sax daanuñ ko def mosuñ ko def bu leet ñu ko door a def dañ sonn nag moo tax ñu génn di ñaan ndimbal. ñu way ñaan rek xam nga mu taxaw si side boobu si sécurité bi ak light system bi tamit dafa war a dox lu bëri nag moo fi nekk loo xam ne dafi war a dox but he need to step up dëgga incha allah waaw. ñoo ñaan Nawec ngir yàlla ay yónnent ba ñu jàppale ñu si lampa bi ak government bi because lii dafa serious dañ bare njaboot fii car macha allah suma gatti gémmiñ yaa ngi understand ki moo dali doo ko xam doomi jàmbur bi moo dali doo ko xam nga man dañ ma call fekk every time dama dee wax li ñu call ma tegoom bu ba rek ma daw si ñëw su ma ndeewoo bi sax dama ko fa bàyyi bi ko jar na ko ñu ngi nii ñu ngi si taw bi nañ siit xam nga ñu ngi si biir taw bi waaye jaral nañu sax ñuy wax caméraman yi mu jaral leen sax bi ko pour xam ñun ay citizen lañ suñ li ñoo safa moom lañ bëgg a xam moo tax ñu taxaw tey di ko wax ñun ñëpp a soona Manjai ku la ne soonul rek dafa fen. Some of the complaints that are getting from the general public are genuine complaints. Some because so many people don't want to listen to the information that are coming from Nawec every day when there are issues. And I would think some of these complaints are in relation to politics. But of course, I think as a service provider, the genuine complaints are Nawec has some issues. waa Nawec ma leen a bugg a laaj lan moo tax mënu leen a noq régler courant bi ñun mag ñi ci kamaj-kamaj lañ juddu ak sondel dafa mel ni ci lañ nar a dee mbir moo xam ne duhul nga ñu koy may ñun fa ñuy jënd yow régler sa machine rek nga ni déedéet man de bu fekkee buñ demee xàjjana yéen a fa xamee courant bi danaa wax yàlla defal ma sola réew mu ndaw mi ñaata xat gat mënu leen koo sottal
te fu nit gestu seen leen ngeen ni jaabanteeg seen mutu mel ni ku ne si dara. bu ngeen xamoon ni ma leen jéppee démb rek ngeen ma def musiba. ñu toggal ma soosu yàpp wu saf ma doon ñiimantal ne xaaral ma tartel ko si fridge bi bu ma xëyee ndékkee ko. depuis boobu ba tey nii gisuñ courant. ñeenti waxtu si guddi laa gént soos wi ma tiideewu tëb dem génnee ko xool gis soos bi di fuur ma def nii fóon ko mu xasaw ma xalaat Nawec suma xol bi jeex. moo tax ma ne woon lii tey balaa jant bee soo waa Yuusuf danañ ko yëg. man fu mu ne nii léegi nan laay demee si Binta naan ko toggal ma beneen soos xam nga loolu fay mel ni maa gàtt xel. bu ngeen nokkoon a régler seen ndeyi machine yi problème yi yàpp yi yëpp mënoon naa bañ a xam. liggéey bi boo ko xàttanatul baxal private investor yi ñu ñëw bokk ci comme que ñun mënuñoo moom dara lu baax. 1981 ba léegi nit ñaa ngi taal sondel loolu fa ruslu ak fi technologie toll. réew mi duus sa boo koy dem ngay yóbbuwaale mobile parce que mën ngaa toog di day courant dem. léegi boo paree war a yóotu ndox pour kiyee ko sa kii bi doo xam fooy teg sa loxo. xam nga loolu tam kenn mënu koo nettali bu nit ñi meree nag téléphone leen di kaas ñuy lay naan waaw xam nga load bi si east region bi dafa xaw a diis. yéen seen lépp a diis xamee ngeen fi Sénégal bor ngeen ñëw xen ñu ko ñuy waaj a dee. cher gim cher sax bu doon réglé na mu tane waaye courant goo xam ne moo raw melax. firij moom kenn mënu koo baaxle bu ñu yàqut sa firij danañ yàq sa soosu yàpp wu saf wala yoxos. man boo ma yàqaloon soo wala nokkos mën naa koo muñ waaye fa xam lekk yoo xam ne xam na nu muy jaaree yoon. boo ci xewluwut bu yàqoo buñ ko toggaatee sax du safee noonu ndax bés bu ne rek ak guwu boppam la. yóbbu courant ngeen ko war a xamal waxtu wala boog ngeen di tàggu nit ñi ñu seet nuñ def ak suñ soos yi. tas yaakaar baaxut man yàllaa def ma nekk nit ku dëgër rek. waaye lii am na faana yoo koy def mën nañ cee xaru surtout buy weeru koor nag. nit ku ne rek ak nu la ñàkk courant di loree. am na ñoo xam ne duñ mën a nelaw ngir tàngaay. ñi ci des seen lekk yi si firij yi. ndox mi moom ñemewuma koo tudd sax moo gën a bon dégg naa ñu bari commencé nañoo gas teen. maa ngi fàttaliku daaw am bés sëñ taaxuraan ñëw suma kër jëf ju ñaaw dal ko fa. suma duus wi la dugg toor fa la toog di góorgóorlu ba yàlla may ko boppam. léegi mu war a raxas awraam yi fekk ndox neexu fa. xam nga loolu tam si mag kër gi man kenn fa newoon te taaxuraan kilifa la du mën a ne si duus di yuuxu. bi mu demee ba ñàkk pexe nag toogaay bi yàgg ma dégg mu ne ma dem jege duus bi ne ko sëñ Fay mbaa jàmm mu ne ma ne ko ngaa manqué ndox mu ne ma daw xuti ndox ñëw yët ko toor fa kër la bés boobu ba tey jii sëñ taaxuraan tegu tànkam suma kër. yu mel nii a tax seen compagnie bi du mën a xam lu baax. bu ngeen mënta joxe courant kay ngeen baxee ñu ndox mi lu mu bon buñ puubee ñu xam luñ raaboo. butéelu Evian bu doon jar ñaar fukki dërëm ak juróom fu mu ne nii 35 la parce que nit ñi léegi ay bes water ak aqua la ñuy puubee ji. man xaw ma kañ laa gëj a xubbi pompe ndox génn fa. liggéey daal boo ko mënul ngay ba benn gàcce newu ci jaay leen ndeyi compagnie bi ñu ko mën a xame waaye yow bu leen fàttee like bu leen fàttee share. Peace.